Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indi l'information yaa temps réel ñu dikk ak yéen ca ka nga xamante ne moo di Zale Mbaye nekk ab influenceur sénégalais bien aimé nit ñi xam ko lool ci réseaux sociaux yi mu daal di ràññeeku lool moom lañ ñu xamal ni dafa am la nga xamante ne moo di ab arrestation ba ñu ko def ca gendarmerie boobu nga xam ne moo di bu Kër Massar ab arrestation daal lañ ko mën a jàppee gannaaw loolee nga xamante ne moo di brigade de recherche bu Kër Massar moom la def ba teg ko loxo moom moomee nga xamante ne moo di Zale Mbaye nekk ab influenceur bien aimé nekk ci réewum Sénégal ràññeeku lool la ñu koy toppee nekk ca coowal ñooñee nga xamante ne moo di borom ñaari tul yi nga xamante ni kookee nga xamante ne moo di animateur bu suivi da caa bokk di wuyoo ci tur boobee nga xam ne mu nga jeexee ca Diallo waaye itam moom moomee nga xamante ne moo di Zale Mbaye jàpp nañ ginnaaw lool nga xamante ne moo di ab information tukkee foofee nga xamante ne moo di ca Sénégal set ñu xam le ni kookee nga xamante ne moo di Zale Mbaye actuellement mu nga ca loxo la brigade de recherche bu Kër Massar maanaam jàpp nañ ko ci coowal góor jigéen bi nga xamante ne moo lëmbe réewum Sénégal moom moomee nga xamante ne moo di Zale Mbaye nekk ab influenceur bien aimé fii ci réewum Sénégal ràññeeku lool sénégalais yu baree bari naan baat boobee bettu leen gannaaw ba ñu yëgee la nga xamante ne moo di arrestation wu kookee nga xamante ne moo di Zale Mbaye nekk ab influenceur bien aimé fii ci réewum Sénégal niki tey moom lañ doon jugé kookee nga xamante ne moo di Birame Bigué Ndiaye ma nekk ci RTS nekk ab journaliste bien aimé nekk koo xam ne ràññeeku na lool ci réseau yi moom moomee nga xamante ne moo di Birame Bigué Ndiaye gannaaw ba ñu ko jàppee foofee nga xamante ne moo di ca conférence de presse procureur ba moom moomee nga xamante ne nag moo di Birame Bigué Ndiaye libéré nañ ko ndiki tey nekk ci li nga xamante ne moo di contrôle judiciaire moom moomee nga xamante ne moo di Birame Bigué Ndiaye ràññeeku lool waaye itam moom defee test boobee nga xamante ne moo di VIH sida mënees nañoo jàpp ni moom amul jàngoro joojee nga xamante ne moo di jàngoro ju doy waar dimiti joojee nga xamante ne moo tiital askanu Sénégal gi yëpp nekk loolee nga xamante ne moo di sida coow laa ngay gën a law waaye tamit coowal Pape Cheikh Diallo ak ña ko wër waaye tam coowal 12 personnes yooyu nga xamante ne ñoom la ñu jàppoon foofee nga xamante ne moo di ca Kër Massar ña nga xam ne ay borom ñaari tur lañ coowal ñaari tur yi di wër ci réewum Sénégal kenn ku nekk ci sénégalais di ci gëm lu am lu la naqari waaye chaque jour ak ka nga xamante ne moom la ñuy jàpp ci bile mbir waaye kenn ku nekk yaa ngay xalaat ci ñenn ñu baree bari ci askanu Sénégal nan la ñuy dundee lu ni mel ba tax na kookee nga xam ne nag moo di Biggi da porte plainte kookee nga xam ne ab chroniqueur la nekk foofee nga xamante ne moo di ca CNM di porte na ko plainte moom moomee nga xamante ne moo di Bour Gueweul niki lëndi ba leen ñu jëm moom la fa séenee janoog la nga xam ne moom moo di juge ba moom moomee nga xamante ne nag moom moo di Biggi gannaaw la nga xam ne moo di stigmatisé bi ñu koy stigmatisé ci réseaux sociaux waaye kàddu yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi ko koy jagleel saa su nekk mu di ko dégg mu am ci lu ko naqari lool ba tax na Sénégal guddi yi ñu toll képp koo xam ne góor nga rek boo xawee nooy tuuti ñu boole la ci li nga xamante ni moom moo di coow li nga xamante ni moo di coowal borom ñaari tur yi ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di Biggi mi ngi xam ne coow li ba mu commencé ba léegi jàppaguñu woon koo xamante ni dafa nooy wala dafa nekk jëmm joo xamante ni ku ko gis danga koy tooñ naan ko da ngay ànd ak ay jigéen ne ñi nga xamante ni ñoom lañ jàpp rek ñu dëgër këcc lañ waaye ñoo xam ne kenn foogu leen ci bile mbir ñoom la ñu jàpp ci lu ni mel tax na moom moomee nga xamante ni daal moo di Biggi daal jëbal na ko plainte ba ñoom ñaar dinañ dem janoo ak la nga xamante ni moo di procureur ba ndax itam loolee nga xamante ne moo di kàddu yëm yëkkati jagleel ko da koo naqari lool naaw sëy ba nga xamante ne moom la Mame Ndiaye Savon di sëy ak kookee nga xamante ne moo di Fou moom Mame Ndiaye Savon ba mu toogee ci réseau yi di nettali fa mu jaar ak Fou ba fi mu yëg si waaye tam la waral boobu la sëy daal di am sénégalais yu baree bari yëkkati seeni kàddu naan ko jël sa vie di ko exposé ni sëy bi demee ba fii du ump kenn nekk la nga xamante ne moo di commentaire yu yënd fa la wëri ba tax na moom nga xam ne moo di Mame Ndiaye tontu na leen ci tontu bu gën a gaaw xam leen ni leen man mi nga xamante ne foo ma fekk maa ngi nettali sama vie loolu warul leen bett ci man benn yoon tàmm naa ko te itam yéen ñi nga xamante ni yéenay samay téléspectateur war ngeen a tàmm lu ni mel yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may topp war ngeen a tàmm man maam lépp loo xamante ne dafa nekk ci sama vie ma di ko nettali gannaaw kàddu yooyu nga xamante ne moom la Mor Gër yëkkati gannaaw xale yooyu nga xamante ne ñoom lañ jàpp foofee ca diwaanu Maroc ña demoon di supporter ji Lions de la Teranga ya gannaaw bu ñu jëlee loolee nga xamante ne moo di Coupe d'Afrique ba ca Maroc xale yooyu nag am na ñeent ci gone yoo xamante ne actuellement dañ leen a teg loxo ñaar ñi kenn ku nekk ñu ngi lay tëj la nga xamante ne moo di un an ak koo xam ne 6 mois la mu nekk loo xam ne kenn rafetlu ko fii ci diwaanu Sénégal yu baree bari dañ caa jëlee am du leen naqari lool waaye sénégalais yu baree bari yëkkati nañ ay kàddu jëmle ko ci la nga xamante ne moo di état bu Sénégal ak effort ya nga xam ne waroon nañ koo def jëmale ko ci xale yooyu nga xam ne ay jeunes lañ yoo xam ne dañoo demoon uniquement ngir supporter les Lions de la Teranga ngir ñu daal di indi boobu leen ndam fii ci réewum Sénégal ñoom ñooñee nga xamante ne ñoo dëkkee ca diwaanu Rufisque
amoon xale yoo xam ne dañ fa jóge woon ngir dem wutali loolee nga xamante ne moo di boobu lekkaan ñu daal di leen fay jàpp tëj leen ñenn ñu fas yéene tëj 1 an ñenn ñu tëj leen 6 mois mu nekk loo nga xam ne naqari na leen torop ba tax na ñu génn ca yooyu la mbedd doon taal ay pono niki démb ci guddi ba léegi waaye tam ànd ci am ñaxtoo lu leen naqari loolu la ñu am ci seen xale yooyu nga xam ne dañoo dem ca Maroc ñu daal di leen fay jàpp ba noppi tam gisuñu benn réaction bu état bi def ngir daal di jëmmal lu ni mel moom Mollah Morgun di xam le ni jamonoy Macky Sall lépp loo xamante ni wàllum diplomatie la moom Macky Sall musu ca am ab xaj ak seen ndax itamit bu fa daan yëg si daana def la nga xamante ne moo di yoon ba ñooñee nga xam ne ñoo di doomi réew mi daal di yëg si waat fii ci réewum Sénégal ci jàmm ak salaam te itam li xew nii ñëpp a ngi koy naqarlu ñenn ci joueur sénégalais yaa ngi posté waaye ñu bare bari ci ay influenceur ñu ngi yëkkati yile kàddu di ko jëmle ci état bi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan seen doom yooyu nga xam ne ñu nga des foofee ca diwaanu Maroc ñàkk ga ñu ñàkk ak liberté nekk na li nga xam ne naqari na sénégalais yu bare bari ñoom ñooñee nga xam ne nag ñoo fa des kenn xamul fan la ñuy mujjee ginnaaw 1 an yi ñu leen tëj waaye jafe-jafe yi nga xam ne mënees nañ koo dund ci bile mbir nekk na li nga xam ne sénégalais yu bare bari moo leen naqari lool ndax itam daf dul neex ci xol nga daal di nekk ab jeune boo xam ne da nga demoon uniquement ngir supporter ñi nga xamante ne ñoo di sab équipe ñu daal la fay téye fas yéene la faa tëj lu tolloog 1 an ci dëkk boo xamul waaye ci dëkk boo xam ne lu ne mën na la faa fekk ku xam naar xam ko ci la nga xamante ne moo di ak caay-caay looloo nekk commentaire fu la wóor yi bëree bëri liñ leen di tiital mooy ñu tëj leen waaye itam ñu daal leen di métital foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Maroc ñoom naqari daal bari na lool waaye itam ñi ci yëkkate ay kàddu nekk nañ jëmm yoo xam ne naqari na leen lool wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indi les formations à temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.